wàcce bu baax jërë ngeen jëf amee fidèle internet di ñuy seetaan ci plateforme yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ko doore inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ginnaaw bi nga xamante ni kii di Yaado génn na àdduna te nag nekk li nga xamante ni moom moo di bisu ñaan bi ñu jàkkaarloog Awa Ba mi nga xamante ni si boobu ba léegi ñu ngi koy gis mu ciy dox ay jéego malgré feebar bi ak li nga xamante ni lépp dikk na ci moo ko àndoon ak moom Awa mi ngi leen maa ngi leen di fay maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq di ñaan yàlla gi nga xam ne moom moo fi jóge yàlla yërëm ko xaare ko àjjana firdaws mu eggalee ndawam àjjana ci barke Seydina alors lan nga nu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di Yaado malgré seen diggante kenn dootu ko laajte parce que gis nañ bu feebaree boobu ba léegi lekkoo naanoo yaa ngi ci seen diggante waaye Yaado moom adduna bi ko xamoon nañ lu mel nekk nit ku baax nekk nit ku oyof nekk nit koo xam ne fépp fu mu nekk ci àddina rek suñu def agré rek moom moo ko fay téye donc dina diis tuuti nag pour may wax ci moom parce que yaakaar moo tas mën naa ni parce que yéene bi du woon lii yéene bi moo nekkoon tey li ma doon promettre Sénégalais yi mooy que dina tane ba dellusiwaat ci liggéeyam ba ñëwaat ci nit ñi toogaat ci écran yi di leen santal boppam di leen gërëmal boppam donc yéene bi du woon lii mais lii la yàlla nam mu doon te yàlla kenn du xëccoo ak moom ndax ñun xamuñu tey la xamuñu suba la donc tëddaay bi yàggoon na métti woon na mais nag wax dëgg yàlla leneen lañ doon xalaat ci moom la fekk parce que Yaado boo ñëwul gis ko rek danga naan moo ngi tag le fait que nga koy dégg téléphone rek ak ni muy waxee fit bi jàmbaar bi góorgóorlu bi doon góor nag waaw doon góor donc yaakaar moo tas mais loolu la yàlla nam alors ñu gis bu ñu feebaree ba léegi toogoo tëddoo yaa ngi si di dem ak a dikk à part li nga xamante ni moom moo di théâtre bi ngeen bokk est-ce que da ngeen a amoon ay rapports yu spécial yoo xamante ni moo taxoon nga taxaw rek di ko jàppale. waaw moom nag yàlla dogal na ne sax mooy li ma doon wax Yaado dañ doon liggéey te amantoon ñu sax contact numéro téléphone sax amantewuñu ko un jour la ñëw tournage wax ne nañ ko jëndal téléphone ma ne ko dinaa la jëndal téléphone bi mu toogee ay dur presque ay semaine 2 semaines dégguma ñu yëkkati téléphone am di jënd sama numéro ne ma xaw ma kan sax ci artiste moo ma jox sa numéro téléphone bi ma diggoon ma ne ko téléphone bi suba wala ginnaaw suba incha allah rabbi biñ si jot biñ ci jotee nag ci lañ amante contact bi déggante mais taxul woon sax mu demee noonu mais le fait que dégg naa ne feebar na bu dul dara jullit la bu dul dara ci ñun la bokk man li ma waxoon rek man Yaado ñun nit ñi li ñuy gis ci écran yi rek loolu la ñu xam ci moom mais man suñu mësaan toog tournage benn nit rek moo may reetaanloo sama àddina mu Yaado donc kooku mérité na pour man su tëddee feebar lépp lu ma ci man ma def ko donc nag def naa ci lépp lu ma mën mais peut-être nii la ko suñu borom nammee woon te fii la waroon yem aussi donc dama koy ñaanal yàlla rek moo xam lépp lu mu bëgg suñu borom defaral ko mu xippee àjjana ci barke Seydina Muhammad parce que ba ci gàmmu génnee rek sama shooting mu gàmmu yi bi ma ko dugalee ndeysaan woo na ma ñun ñaar ñu waxtaan lu yàgg mu ne ma sañse nga sama rakk ji sañse nga ma ne ko billaay ndeysaan mu ne ma baal ma àq wallaahi mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen baal ma àq amaana tey wax yu bari soo ko déggee sax bam lay naqari wala ba mu am fenn fu mu toll ci yow rek mën naa am sama feebar moom moo tax donc feebar naa ba pare retourné teg leen coono ma ne ko bul waxati loolu ndax bu doon keneen la dama koy def te lu ma ci mën a dégg it dama koy dégg rawatina nag mu nekk yow ndax bu dee benn fan la bokk nañ ko liggéey donc mu baalu ma àq tamit mel ni ku gisoon lii ñu waxtaan appel bu yàgg barki démb boo njaay rek yàggul ci semaine bii nii ñu génn man ak moom déggante nañ looloo waraloon su may live sax bu ma ñit ñi ne Yaado rek man leen mu ngi tane parce que boo ko dee dégg téléphone danga naan mi ngi tane man même bu fekkee ni carrément que dama jàpp dina am ñoo xam ne dinaa leen yónnee pour ñu ñëw di ma ko xoolal pour ñu ñëw di ma ko saytu ku ci mel ni sama benn frère Babacar kooku moom sax moo ci gënoon sonn engagé mi xam na li may wax ndax man mi doon ñaan aide rek la ñu gis mag engagé mais su ma mësaan pare sax ba fay live bi moom mooy compter xaalis bi mooy jël 1 million bu nekk mu takk élastique teg na le donc ne ci maire mu ñëw fii ma présenté ko maire bi ne ko kii sama frère la maire bi def ko doomam bu góor
des fois sax mère bi du ma woo téléphone moom lay woo ne ko Babacar xam naa ne instant bi bébé Eva sonn na dem na tournage wala mi ngi nekkoon di live tëdd di nelaw bu yeewoo ne ko sa yaay woo na sa yaay woote na fi xool na noo def waaw ñoom tamit ñu nekk ay gor nekk ay nit yu baax waaw surtout mère bi nag bi mu ñu jiitalee ba tey donc beddiwuñu ci dara wallahi ji yaa doo dee dem rendez-vous sax dina ma woo téléphone ne ma bébé Eva yaa doo mi ngi dem rendez-vous donc jàpp naa ne lii rek moo ñu mënoon tàqale ci àddina parce que depuis que ma ñëw fii donc am yu bari yoo xam ne def naa ko ci feebaram ne yaa doo bàyyiwul waaw sama yaakaar tas na daal dama amoon yéene mu jugaat barke alxuraan. ndeysaan massa alors lan la mujjee dénk comme vu que yéen a ngi doon déggante ba sax yàggul dara avant que muy décédé déggante nga lan la mujjee wax loo mën a bàyyi. dinaa tane rek yaa doo waxam yëpp dinaa tane la donc dalay dalal yow boo fi ñëwee sax moom mi nga xam ne moom moo feebar moom mooy retourné waat di def affaire comédie yoo xam ne yow waaw da ngay sax fàttali la fi indi woon waxam yëpp mooy dinaa tane bébé Eva ma ne ko naa mu ne ma dinaa tane de bi ñu ñëwee démb yaa mi ngi ñuy nettali que bërki démb ndax démb la décédé ay 9h ci suba mi ngi wax ni bërki démb rek dafa génnee benn genre sœur naan dama bëgg ngeen wool ma Fadel Dakar Buzz ak bébé Eva ndax ñoom faaw ma bégal leen donc dama bëgg teg fii nii son indi def programme bu rëy feccal leen bégal leen donc kooku fàttewul waaw fàttewul yaayam tamit nekk gor nekk nit ku baax barke alxuraan démb yaa doo defee li muy def bokk naa ci ñim njëkk a woo donc jaarul si man mais Babacar moomu ma lay wax muy sama frère bi moom la njëkk a woo ne ko xoolal noo ko annoncé bébé Eva donc ñu def ma doom ci kër gi def ma lépp nag mère bi daf may déglu ci lépp daf may xaar ci lépp aussi donc maa ngi ñaan yàlla fépp foo xam ne yaa doo daf fa doon féete yàlla na ko fa yàlla féete. gis nañu aussi mère bi di la gërëm yaak Fadel bay jooy tout à l'heure bi ñu ko introsé gis nañu que ni day insister sax ci yow loo jàpp ni moo waral waaw moom yaa doo moo tax ñu xamante ne sama xarit la mère bi dañuy dem sax ba waxtaan ci leneen loo xam ne du feebaru yaa doo waaw bu nekk gor nag mu nekk jàmbaar barki Seydina Muhammad man maa toog ak yaa doo wax ma ci yaay te man li may wax rek moo ci nekk mooy que man doom ak noo mënti mel boo amul ñaanu wayjur rek man bébé Eva nawloo ma la ndax man àddina bi yëpp xam nañ ne lépp lu ma liggéey ci sama àddina samay wayjur ñoo tax may sonn te dama toog yaa doo ne ma bébé Eva sama yaay lay na bett nga sax pour ñun ñu lay barke alxuraan sama yéene mooy ma teral ko donc moom yéeneem la amoon donc yàlla tamit moom mooy def lu ko neex parce que ñun ñëpp dañuy dem donc yàlla nañu fekk ci lu baax mais nday jooju noonu nday la ndax tey yaa doo mënoon na dégg yaayam ci leneen mais bu toogee ba ni man sama yaay lay na béton te ci feebaram bi barke alxuraani karim premier jour ma koy seet si fii nii vidéo bi tax ma jooy bi yaa doo di waxtaan ak man noonu vidéo boobu ma jooyee dani ma ci sama feebar bi toog naa awma lu ma lekk sama yaay dem lay béton ñëw jox ma lekk pour jox ko mu lekk wallaahi ji barke alxuraan donc loolu sax mën naa ne moo yokkoon tax ma volontaire pour ne ko bu fekkee xaalis la di nga jóg te wallaahi bu doon xaalis la day jóg barke alxuraan mais du xaalis yàlla moom moo yor bakkan suñu borom mooy dogal lu ko neex moo ko indi woon moom moo ko jëlaat donc ñoo ngi ñaanal ñëpp rawatina sénégalais yi parce que bi ma wootee wuy si nañ ma du sama njàmbaar du sama ngóora parce que man dencuma 8 millions man de ma part dencuma 8 millions tey su ma mënee lijjanti 8 millions et quelques ci 3 jours presque donc du sama ñàmbaar képp ku ci def kon juróomam wala fukki dërëmam wala ki yoroon kurusam sax di ko ñaanal ñaan yëpp egsi na ndax amaana moo tax sax yàlla rusee ko loolu ba fi ñu ko yaakaaree woon demeewul foofu donc maa ngi ñaanal ñëpp di leen wax ni lépp képp ku ci def ñaqam rek li des ci sa àddina yàlla boo ci jënd ordonnance ci barki Seydina Muhammad du ñu lim kenn nag mais képp koo xam ne rek defoon nga ci wala nga def ci sa ñaan wala nga ñëw taxawu ko yàlla na la ko suñu borom fay. alors ñu gis ni que feebar bi yàgg na métti na mais malgré loolu dañuy gis ni que jàmbaar ak tamit li nga xamante ni moom moo di courage ci moom pour yow lan moo waraloon loolu force boobu mu amoon. moom gaynde la nag noonu la mës a mel yaa doon noonu la mës a mel depuis ci jamonoy liggéeyam et tout moom noonu la mës a mel lépp lu muy dem ci àddina rek ñàmbaar la ci wane kii toog mën na seede li may wax parce que ñun ñëpp bokk nañu aar bi mës nañu gisante xamante ne moom même buy liggéey sax day njaxlaf ba danga naan sax kii jikkoy góor la yor te dëggantaan njaay wallaahi ajib
donc yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam loolu rek laa am comme loo xam ne dama ko koy ñaanal parce que mënuma taxaw ci wax ji bu baax dafa mënul ñàkk lii waaw dafa mënul ñàkk mais wallahi angim sama xol bi neexul au fond parce que sama yaakaar dafa tas nag wallahi angim sama yaakaar dafa tas waat bu baax a baax voilà di la bàyyi nga jàllale waa sa kàddu yi jaal yi waaw di ko jaale ñëpp Yado kenn ku ci nekk mën na ko jaale boppam yéen it ñu leen di sant di leen gërëm parce que amaana seen taxawaay yéen it taxawaay bu rafet la depuis que ba mu feebaree ndax tey ñun TikTok rek la ñu am mais tey suñ ko dee jël di ko dugalaat ngeen koy dugalaat ci yenn page yi di ko kii ba mu viral donc yéen tamit am na liggéey bu ngeen ci def boobu ba tey ngeen di ci communiquer presque 2 ans et quelques ni tëdd ko feebar métti na yàgg na donc képp koo xam ne sonn nga ci rek wala képp koo xam ne jàpp nga ci yàlla na la suñu borom fay mais di santaat engagé bu baax a baax di ko santaat bu baax a baax barke alxuraan damay toll foo xam ne damay découragé sax ndax wax ji parce que jigéen laa te dafay métti mais tout le temps rek moom mi ngi may delloo si donc li ñuy wax ànd góor ak jigéen man gis naa ko ci moom yaayam tamit nekk nit ku baax ma koy ñaanal yàlla may ko xolu muñ sërëm yi mu fi bàyyi yàlla na leen yàlla teg loxo doomam bu góor bi mu fi bàyyi yàlla na ko yàlla teg loxo moom tamit waaw métti na trop nag ku la wax ni méttiwul rek waxu la lu am parce que benn doom bu góor donc xàmmee goo sax dundul dara ak yaayam maamam sax la xam parce que depuis que yaayam am ko ci la feebar bi ñëw ci moom donc moom maamam sax la xam peut-être loolu mën na ko dimbali mais métti na trop waaw di ñaanal bépp yaay yal na yàlla guddal fanu yaay yi fi des donc bépp way dawlu tamit yal na la yàlla xaree àjjana ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf